ولينا مولم يالين وسيد الآخرين متوالين سيد كل عربي والأجمي سيد الحاكمين إمام الأربعين مستوى من صلى الله عليه وسلم سيدي ولينا مستوى ولا فقر محمد سواك سيدي ولينا وسيد الآخرين سيد كل عربي والأجمي سيد الحاكمين ما من عربيين مستوى ممر مني مي وي ما يولد الخلق يلا حمد ما يا اخي مسلم من يا تاج في من غدا نور سما ومغني دولتي باخو مصطفى يا لنجن صلى الله عليه وسلم رسول الله يا رحمة الرحمن ممدل من لطفا بأمته صلى الله عليه وسلم كم جند لتباخو مصطفى صلى الله عليه وسلم ممر لبني ما يولد الخلق ما يعقل ما تاج الملك مقال السماء وسيد الآخرين متوالين سيد كل عربي والأجمي سيد الحاكمين إمام الأربعين مستوى من صلى الله عليه وسلم sëriñ bi ne ñu ngi nuyu mbooloom yépp ne mu ngi leen di ziyaara ne mu ngi leen di baalu ak itam di baal ñëpp ak ne di baal ñëpp nag ak man yàlla boole jéggal ne yàlla nanu yàlla boole jéggal dolli suñu sutura ne dolli suñuy sutura ñu yàgg a teewe ne ñu yàgg a teewe bis bu tedd bii nag ñi fi ñëw ñëpp ne mbooleem ñi fi ñëw ñëpp yiw rek la ñuy sàkku ne sëriñ bi ne yiw rek la ñuy sàkku
yàlla na ñu desee moom. ne yàlla na ñu daje ak moom. mboolem pouvoir bu mu am. ne mboolem pouvoir bu mu am. samay rak. ne samay rak. sëñ Sidi. ne Serigne Sidi. avant yi yëpp di xew. avant yi yëpp di xew. ñuy ay gone. ne ñuy ay gone. sama papa lu mu wax. sama papa lu mu wax. mu ne ko lu alaaji wax rek. mu ne ko lu alaaji wax rek. ba ñëpp miin nañu. ne ba ñëpp nag miin nañ loolu ci moom. yàlla dogal. ne yàlla dogal nag. suñu bàyyi génn àdduna. suñu bàyyi génn àdduna. fekk wax na ak ñun lu njëkk loolu. ne fekk wax na ak ñun lu jiitu loolu. ne leen ko alaaji bëgg. ne leen ko lu alaaji bëgg. bëgg leen ko. ne bëgg leen ko. ku mu bàyyi. ku mu bàyyi. bàyyi leen ko. bàyyi leen ko. ne na ngeen ko fonk. ne leen nag na ngeen ko fonk. waaye moom moo jiitu. waaye moom mii sëñ Sidi moo jiitu ca ndigal loolu. xale yi topp ci ginnaaw. ay rakkam yépp nag àndandoo topp ci ginnaawam. moom bu ñu nekkee. ne moom bu nu nekkee. amul lu muy bëgg. ne amul lu muy bëgg. lu ma décidé rek. ne lépp loo xam ne magam ji décidé na ko. ànd na si loolu. ne ànd na ci ndigalu sëriñ bi. sëñ Moustapha danaa wax ne. ne sëriñ Moustapha danaa wax ne. yàlla ngi ci ginnaaw dogu. yàlla mu ngi ci ginnaaw dogu. ku dogu. ku dogu. mu dogal la mu dogal la. danaan wax ne mbir yi kenn moomu ko. da daan wax ne mbir yi nag kenn moomu ko. léeg-léeg ñu topp ab sëriñ de. léeg-léeg ñu dab ab sëriñ de. yaakaar ko. yaakaar ko. di ko jox addiya. di ko jox addiya. lu nekk ñu daj ko si moom. lu ne ñu daj ko ci moom. fekk dara newu fa. fekk yoo dara newu fa. mbir mi du lu ñuy doon. mbir mi du lu ñuy donnante. xul innal fadla. nee xul innal fadla. bi yadillaahi. bi yadillaahi. yu'ti man yashaa. wallaahu zul fadlil aziim. wallaahu zul fadlil aziim. yàllaa ko wax ci alquran. ne yàllaa ko wax ci alquran. waxal yow yonent yàlla Muhammad. ne waxal yow yonent yàlla Muhammad. naka ngëneel. neka ngëneel. ci loxo yàlla la nekk. ci loxo yàlla rek la koy nekk. jox ku ko soob. ne yàlla mooy jël ngëneel di ko teg ci loxo ku ko soob. waaye réew mi. ne waaye réew mi. dañuy doonante. ne dañuy donnante. doonante nag. den noon ne nag. sa baay fi nekkoon. sa baay fi newoon. yaa fi nekk. nga toog. nga toog. loolu nag bokkul. ne loolu nag bokkul. loolu xilaafa la tudd. loolu xilaafa la tudd. waaye bokkul ak sirul xilaafati. waaye loolu bokkul ak sirul xilaafati. sirul xilaafati. ne sirul xilaafati. liggéey moo koy maye. ne loolu nag liggéey koy maye. pour nga bokk ci diiwaan ba. ne pour nga bokk ci gaa yi diiwaan ba. sa xadratul ilaahiya. ca xadratul ilaahi. day am nooy toogee. ne dafay am nooy tooge. ci sa diggante ak sa borom. ci sa diggante ak sa borom. sa diggante ak jaam yi. sa diggante ak jaam ñi. pour nga mën ko am. ne ngir nga mën ko am. sang bi ne Serigne Moustapha sang ba yàlla yàlla ngi Serigne Fandé mais yiw bii nu def tey jii yëpp yàlla na ko yàlla dajale sa mbërtal ko ci bàmmeelu Serigne Moustapha ak mboolem muy dir woo xamante ne rek jiitu na yàlla yàlla jéggal leen yàlla def ko ci mbaaxu sang ba Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. taalibe yi ren ñoo gàmmu seen gàmmu ba mu jeex lépp ñoo ko def sëriñ bi ne sant na taalibe yi xalifa bi ne gërëm na taalibe yi moo dem kuy taalibe mu ngi lay ñaanal yàlla
ne li mu leen di dolli mooy di leen ñaax rek xalifa bi ne nañu waajaat nañu delluwaat takkaat sunuy laxasaay taxawaat ci liggéey li nga xam ni moom la fi sëriñ bi bàyyi li fi sëriñ bi bàyyi buñ ci taxawee lépp dina baax sëriñ baa ngi ñaan sutura si yàlla na ko yàlla dolli gàmmu gii xalifa bi ne gàmmu gii ñun moomuñu ko suñu bàyyi yi toog ñooy borom gàmmu gi ñun moomuñu ko gàmmu gii ñun njaboot gi moomuñu ko suñu bàyyi yi ñoo ko moom suñu bàyyi yi toog ci kaw ñoo moom gàmmu gi ne suñu bàyyi Serigne Ahmad Cissé Ndiéguène mu ngi lay ndokkeel bu baax ne ñu ngi la ciy ziyaara bu baax waaye dañuy ziyaara sa rak Imam Ahmad Baro suñu bàyyi Serigne Abdou Salam Ndiéguène ak suñu bàyyi Serigne Moussa Ndiéguène ñooñu nag bu ñu leen tuddee ñoom ñooy yóbbaale njaboot gi yëpp gàmmu gi suñu bàyyi dara wax ni musuma absenté benn at bu ma ko deful yàlla xam na ni benn yoon rek lañ daje ñun njaboot yàlla xam na ni benn yoon rek lañ daje ñun njaboot gi te jotuñoo waxtaan sax waaye xoolal yàlla jagal na lépp ñun ñii ñëpp kenn xamul luy jagal gàmm ñun ñii ñëpp kenn xamul luy jagal gàmm gi ndax kenn ku ne li nga war defoo ko li nga war nga leen defi waaye la koy jagal waaye liy jagal gàmm gi suñu kilifa yi sang yii de ci suñu ginnaaw ndax ñoom ñoo ñaan te ñoo moom seen gàmmu kon nag sëriñ bi ne yéen yéen a yeyoon ndokkeel sang bi ne li muy wax mooy di gërëm sunu baay sëriñ Mounir Ndiéguène alxalif di ko ziyaara ndax yabal na ndaw mu daw di indi fa ay teraanga jox ko sëñ Cissé suñu bàyyi Serigne Ahmad Cissé Ndiéguène moo njëkk ci gàmmu gi joxe nag ubbi gàmmu gi suñu bàyyi Serigne Ahmad Ndiéguène suñu bàyyi Serigne Ahmad Ndiéguène ne man du ma seetaan ne man it du ma seetaan at mu jot mooy woo Serigne ne ñëw leen jël si li ma leen ne leen ñëw leen jël si teraanga yi ma def ci gàmmu suñu bàyyi Serigne As noonu la koy defee sunu bàyyi Serigne Abdou Salam nii noonu la koy defee sunu bàyyi Serigne Ousseynou ak sunu bàyyi Serigne Moussa ñoom ñëpp noonu Serigne bi ne kontaan na bu baax ne bëgg leen di ñaanal yàlla yàlla gën leen dëgëral. xanaa bëgg leen Serigne Moustapha waaw góor waaw amul fayam waaw góor waaw amul fayam waaw góor waaw amul sa fay waaw góor waaw waaw góor ba yow Serigne Moustapha ñu ngi nuyu mbooloo mii nga xam ne mbooloo niama la niama mbooloo xéewal la xéewal te dañ ne su fekkee ne danga nekk ci palaasu xéewal dangay farlu forca ci guddi gi nga xam ne sunu mag bu baax boobu keppaaram ga ñun ñi seelu nañ ca ba tey waaw seelu nañ ca ba tey fa wallahi ma taaba zamanu illa bihim ولولاهم ما كنت أرضى بعيشتي وما العيش إلا بهم تحت ظلهم فهم راحتي
wa suuli wa muhjati kookoy Serigne Moustapha ci la bopp kooko dafa waat ne sëriñam bii su jamono neexee ñoo ko neexal sëñ Moustapha tam dafa bokk ci ñooñu nga xam ne jamono su neexee ñoo ko neexal yàlla xam na yàlla xam na am na ñoo xam ne day moo leen tette man ca laa bokk ndax man ak cëriñ xawma ci woon dara cëriñ xawma ci dara Serigne Moustapha moo ma orienté ci cëriñ yàlla xam moo ma jëkk a yóbbu sonon ma waxtaan fa bu yàgg moo ma jëkk a yóbbu loomeen keroog ba ñuy dem maag Serigne Cissé mii ñoo ànd waaye keroog dëkk ba Serigne Moustapha daf koo toj ñu ànd ci ak moom waaw ñëpp kontaan ba góor ga da doon wax sax ne leer ga ca penc ma soo ko fàttalikoo Baye Ousmane Lom moo ko doon wax ne leer ga ca penc ma tey Serigne Moustapha ak rakkam gàddu nañ ci ba fees dikk tuur ko ci Lomeen mu ne gën ji tur mooy tur woo xamee ne dañ koo askanale yàlla wala ñu askanale ko Seyduna Muhammad te Serigne Moustapha fa tabarakallahu tur yonent bi la yor Moustapha mooy ku ñu tànn ki rek waaw koo xam ne dañ koo filtré ba mu leer waaw kooku yonent bi lañ ko tudde te yonent bi dafa am mayu ñi nga xam ne am nañu xel am mayu ñi amul xel moo xam insaan nga moo xam xayawaan nga moo xam nabataat nga moo xam jamaadaat nga yooyu yëpp yonent bi da cee am may xoolal li Cheikh Alhaaji Malick wax waqad talaqat wuxuushul xaafiqayni kama sawaakilul baxri qad laqat min anniami dégg loolu mu wax mu ne xayawaan yi nga xam ne ay ndeg ment lañu ay sauvage lañu parce que sauvage mooy koo xam ne fa mu nekk rek bëggul kenn fekk ko fa soo amee doole ci yow rek faagaagal la mooy ndeg mant mu ne waane keroog ba nga xamee ne yonent bi juddu na ñooñu amul xel amuñu xel ay sauvage lañu dañoo mujj booloo dajaloo di waxtaan ak di bégalante ndax yonent bi juddu na tey waaw Cheikh El Hadj Malick ko wax su ko defee tabarakallahu ñu ngi sant sunu doom yi di leen ñaanal yàlla yéen a ngi ci yoon wi woy boobu may woy tout le temps alxattu yabqa zamanan baada katibihi wa saaxibul xatti taxta al ardi madfunu tout le temps ma koy wax te loolu moo am yéen a ngi ci yoon wa tracé bi seen bàyyi tracé woon wàccu leen ko te tracé bu seen bàyyi tracé alaaji Mouhamad Ndiéguène moo ko tracé
alxaaji Mouhamad Ndiéguène lu mu tracé alxaaji Ahmad Baro ko tracé Ahmad Baro lu mu tracé Cheikh Ahmad Tidiane ko tracé Cheikh Ahmad Tidiane lu mu tracé yonent bee ko tracé yonent bi lu mu tracé ku ko tracé Jibril yàlla kon yéen wàccu leen yéen a ngi ci yoon wa yàlla bu leen wàcc la mu ci daan taxawee ak na mu ko daan taxawee lépp mënuñu ko woon waaye li ñu ci mën ñu ngi ko ciy def te njaboot gee ko ci def taalibe yi ñoo ko ci def sunu baay Serigne Moussa wax na leen léegi li ci maam Serigne Touba wax ci joxe bii ngeen joxe waaye romb na foofu وجعلنا للذين اتبعوا وجعلنا للذين اتبعوا رأفة ورحمة ورهبانية رأفة ورحمة ورهبانية loolu mooy li nga xam ni moom la yàlla di condensé jox la ko loolu mooy li nga xam ni moom la yàlla di condensé jox la ko moo ëpp leneen xaalis wala leneen lu ñu la mën a jox moo ëpp leneen xaalis wala lu mu mënti doon lu la mën a jox baatin bi la yàlla di jox baatin bi la yàlla di jox mu jëriñ la àddina jëriñ la àllaaxira mu jëriñ la àddina jëriñ la àllaaxira des ci sa njaboot des ci sa maas des ci sa njaboot des ci sa maas loolu moo ëpp lépp lu ngeen ci mën a jot loolu moo ëpp mbooleem lu ngeen ci mën a jot waaw te laajuñu ko ngir jof ko ci sunu bopp te laajuñu ko ngir def ko ci sunu bopp waaye liggéey ba ñuy liggéeyal yàlla waaye liggéey boo xam ne ñu ngi koy liggéeyal borom bi subhanahu wa taala moom la ñuy ñaaxaate wax ne ñu nga ca ba tey moom la ñuy ñaaxaate wax ni ñu nga ca liggéeyu borom bi ba léegi te duñu bàyyi insha allah te duñu bàyyi de insha allah te bu jeexee ñu song yeneen te bu jeexee it ñu song yeneen liggéeyu borom bi bu benn taalibe defe ne affaire bi jeex na bu benn taalibe defe ni affaire bi jeex na wii aw yoon la rek wii aw yoon la rek bu ëllëgee ñu song beneen bu ëllëgee dañuy sonn beneen waxtaan wi nag tabaarkalla waxtaan wi nag fa tabaarakallahu Cheikh El Hadj Amadou Baro moo ko moom nee na rakkam imaam Ahmad Baro moo ko moom waaye ma wax njaboot gi waaye mu wax njaboot gi waa kër Serigne Moustapha waa kër Serigne Moustapha ñu leen di sant bu baax Serigne bi nee mu ngi leen di sant bu baax ñu ngi leen di ñaanal nee mu ngi leen di ñaanal yàlla na yàlla teg loxoom ci seen kaw nee yal na yàlla teg loxoom ci seen kaw lii ngeen tàmbali di ko def ne lii ngeen tàmbali di ko def ànd njaboot gi yëpp ngeen ànd njaboot gi yépp ngeen ànd takk seen bopp yéen ñëpp a takk seen bopp jox seen mag mu jiite àndandoo ak yéen jël takk wi jox seen mag mu jiite ànd ak yéen loolu rek la ñu bëggoon sëriñ bi nee na lii rek la bëggoon looloo taxoon Serigne Moustapha jox ñu ndénkaani ne looloo waraloon sëriñ Moustapha dénk ko kër gi loolu rek lañu ci doon moom it loolu rek la ci doon wut bu njaboot gi feddalee ne loolu ñu nga koy def njaboot gi bu nu feddalee seen baay ne ko lii de ñu ngi koy def wala fii nag dañuy wax ne gunge ak baaxu ca wala fi dañuy wax naan gunge ak baaxu ca war ngeen a mën a taxawal seen bopp war ngeen a mën a taxawal seen bopp bu ngeen ñu gisul it bu ngeen ñu gisul ñun ñii di seen i baay ñun ñii di seen i baay yoon waa ngi noonu yoon wi nii la seen maam alaaji seen maam sang balaaji Ahmad Ndiéguène moo daan wax ne moo daan wax naan nit fu mu bëgg bu fa jógee nit fu mu bëgg bu fa jugee njaboot gi di def la mu daan def njaboot ga di def la mu daan def bi mu fi nekkee ba mu fi nekkee day jàpp ci loxoom day jàpp ci loxoom di àndandoog moom foofu daan ànd ak njabootam foofu Serigne Moustapha lañ daan ànd di taxaw yi sëriñ Moustapha lañ daan àndal di taxawul yi ci ndigalal way juram mu dem bàyyi ñoog lool mu dem bàyyi ñu ak loolu la mu daan def rek la mu daan def rek nanu ko def noonu la ñuy defee jaamu yàlla jaamu yàlla rek Moustapha jaamukatu yàlla la woon sëriñ Moustapha jaamukatu yàlla la woon de jaamukatu yàlla dëgg la jaamukatu yàlla dëgg la dama daan teg sama taabal di jàng ne dama daan teg sama taabal di jàng mu lal deram mu lal deram tàmbale di zikar tàmbale di sikar du ñu bàyyi ta fajar jot du bàyyi moom du bàyyi ta fajar jootul te loolu bi mu doonee xale la ko def te loolu boobu nee na sëriñ bi gën naa nekk tu tànk sànq maa ngi koy wax ci bëccëg léegi rek ci bëccëg mu ngi koy wax ma ne ko sëriñ Asmi ne sëriñ As mii mu
Muniru Ousmane. mu ne imaam Ahmad Baro mi ak Serigne Muniru alquran. ak alxaaji Baro Sidi. ak alxaaji Baro Sidi. bu ñu nampee dara ci jëfandiku guddee ci jaamu yàlla. bu nu nampee dara ci jëfandiku di guddee ci jaamu yàlla. Serigne Moustapha la ñu ànd. danoo ànd ak Serigne Moustapha. daan nañu yendu. daan nañu yendu. di jaamu yàlla. di jaamu yàlla rek. daan nañu fanaan. daan nañu fanaan. di jaamu yàlla. di jaamu yàlla rek. lépp lu baax la ñu yaakaar ne xadara bi dina ko laaj. lépp lu nu yaakaar ni baax na ci xadara bii. bokk nañu taxaw di ko def. bokk nañu ñun ak Serigne Moustapha di taxaw di ko def. ba yàlla defal ko ci li mu. ba yàlla defal ko ci lii mu ko ci defal. tawaddox bi ñuy wax ci yonent bi. tawaddo ba ñuy wax ci sang ba Sayyiduna Muhammad. Serigne Moustapha seddu na ci. Serigne Moustapha seddu na ci de. te ñun fekke noonu. te ñun ñii fekk nañu loolu. waxaluñ ko ndax li nu bokk de. waxaluñ ko ndax ñoo bokk ndey ak baay de. ndax lu nu gëmul ñun duñ ko wax. ndax ñun ñëpp xam nañu duñu wax lu nu gëmul. waaye way juróom nag. waaye way juróom nag. Alxaaji Mouhamad Ndiéguène. Cheikh Alxaaji Mouhamad Ndiéguène. defarul benn njaboot rek de. defarul benn njaboot de. waaw defarul benn njabootam. defarul benn njabootam rek de. ndox moom amul doomu géñam. ndax Alaaji Mën Ndiéguène amul doomu gañaw. doomi ruux. doomi ruux la amoon. yal na yàlla dolli sutura. yàlla yàlla dolli sutura. ci xadara bi. ci xadara bi. jóg di dem ñu ne la foo jëm nga ni fu ñu tagge Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na faqad qasada rawdatan min riyaadil janna kon boo fa yegsee toog fa ak loo fa mën a toog yiw la woo xam ne ndax yaa ngi toog ci dëru aljana kon ñu ngi nuyu mbooleem ku toog ci dëru aljana bi ñu jógee fu sori ñu dëkk ci dëkk bi ñu bàyyi seeni nelaw yépp ñëw ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar di jiital ci nuyoo bi nag ki yàlla dogal tey mu taawu yenn mag ñi ci kër gi di Cheikh Mouhamadul Munir nawwarallahu umuruhu yal na yàlla leeral léppam te dolli koo yàggal ci kanamu njaboot gi te yan bi it yàlla ko yàlla woyof ndaxam sax day woyof ndax ñi ko ko jox ñoo ko koy téyal bu ñu ko nuyoo ñu nuyu Cheikh Ahmad Cissé bii toog teewal fi Serigne Munir teewal fi magam yépp Serigne bi ñu ngi lay nuyu di la ziar ñu ngi ñaan yàlla yàlla guddal sa fan ñu ngi ñaan yàlla may la wér ñu ngi ñaan yàlla la yàlla taxawul boppam dafay am nit ñoo xam ne sakk la ñuy doon ci askan di nuyu nag Serigne Modou bi nga xam ne tey moo ne ci kanamu njabootu Serigne Moustapha di suñu doom ñoom ñëpp di suñu xarit yëg nañu cofee lam ci ñun ak bàyyi gum ñu bàyyi xel ndax bàyyam yal na yàlla yàggal taxawaay yi su ma ubbee aaya bi dama ciy gis ñaar ci Serigne Moustapha ak ci njaboot bi mu bàyyi yàlla subhanahu wa taala wax ni inna allazina xaalu rabbuna allah suma staqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu ala taqafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun lu tax ndax nahnu awliyaakum fi lxayaati dunia wa fi l axira yàlla day wax ni inna allazina gaa yi nga xam ni xaaloo dañoo am solo ni te wax ni rabbuna allah man de yàlla mooy sama borom bi rububiyatihi wa bi waxdaaniyatihi nga gëm ni yàllay sa borom ci wéetal ko laa tushriku bihi shay'an ndax taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum ala na'buda illa allah wala nushrika bihi shay kon soo nangoo wéetug yàlla nangu moomeelam ci yow nee na loolu mooy suma inna allazina xaalu rabbuna allah suma staqamu Omar ibn al-Khattab dañ ko laaj lan mooy istiqaama mu ne al istiqaamatu mooy lépp loo xam ne sama borom di koo digle nga fexe ba def sa kemtalaay kattan
lépp lu yàlla tere nga fas yéene ko bàyyi ci faaxaat mu ne yàlla nee na ñooñu nga xam ni suma staqaamoo ñu am istixaama nee na tatanazzalu alayhimul malaaikatu bu ñuy sukuraat tatanazzalu alayhimul malaaikatu nee na bu ñu demee bay sukuraat nee na malaaka yi dañoo wàcc ñëw ci ñoom di leen wax ne alaa taqaafoo bu leen ragal alaaxira ji ngeen jëm waaye wala taxzanoo bu leen jàpp ci njaboot gi ngeen di bàyyi ginnaaw la mu ci jublu mooy su fekkoonte ne tey Serigne Moustapha bokkul ci ñi nga xam ne amoon nañu istixaama kon alaaxira ji ñuy wax li koy kinaayaal mooy njaboot gii mu bàyyi ak li ñu taxawee ci li mu nekk ndax li ci biir rek mooy wane li ci biti li ci biti it mooy wane li ci biir comme li yàlla wax nag dane alaaxira ak àddina ñu gis li mu wax ci njaboot gi ci àddina kon yaakaar nañ ni wala ñu am yàqin ci ne alaaxira loolaa fa ne alaa taxaafu wala taxzanu malaaka neen wa abshiroo bil jannati allati kuntum tuu'aduun ñu ngi leen di bégal tey yéen borom istixaama yi bil jannati allati kuntum tuu'aduuna ci àjjana ji nga xam ni moom la leen sama borom doon dig ba tax ngeen bàyyi lépp taxaw def istixaama su ko defee nag ñoom ñu dem yàlla ñëw ne ndax ma awliyaakum fil xayaati dunya man de maa leen méngoo woon ci àjjana waaye fil aaxira yi maa leen di méngoo boole leen ak sama malaaka yi ba ñu tàbbal leen biir àjjana walakum fiha bu ngeen duggee àjjana nag maa tashtahi anfusakum ku dugg àjjana sama borom day wax ni mbooleem loo xam ne xeeti neex la yoo xam ne sa bakkan da koy bëgg nee na soo demee yàlla dana la ko jox jabootam yàlla jàppale leen taalibe yi yàlla jàppale leen yàlla bu yàlla tas seen yaakaar barke Seydina Muhammad barke Cheikh Tidiane yàlla kattanam barke Alaaji Ahmad Boro barke Maam Alaaji Rakam wa ma zalika ala Allah bi azizin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh